asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen dalalaat seen télévision Nour TV te nag Nour TV da leen indil émission bu bees jagleel ko Cheikhul Khadim nat cee ànd ak sunu sëriñ sunu oustaz sëriñ Seydina Diop Alkokiyo sëriñ Seydina Diop Alkokiyo mi ngi ganee àdduna Touba waaye cosaanoo kokki ku ni kokki nag xel yëpp day dem ci xam-xam xel yëpp dem ci mag mu tedd moomu di Maam Makhtar Ndoumbé Diop Alkokiyo moom mi nga xamante ni moom moo fi njëkk indi xam-xamu naxwu fii ci Sénégal ba tey kenn si ay sëtam moom moo njëkk way téere jagleel ko naxwu tuddee ko Muxaddamatul Kokkiyo sëriñ Seydina Diop moomu mi ngi jàngee alquran Touba waaye mi ngi yeggalee xam-xamam fii ci diwaanu Ndar ci daara bi nga xamante ni mooy daara Taysiroul Assir bu sëriñ Mor Diop jamono ji nag conférencier bu mag la di waxtaankat bu mag waaye tamit jàngalekatu xam-xam bu mag fii ci diwaan bi kon surtout Maam Makhtar Ndoumbé Diop moom la ñu nar a àndal ku ni Maam Makhtar Ndoumbé Diop xel yi day dem ci Cheikhul Khadim ba mu ko ganee ci bàmmeel yi daal di simi ay dàllam ba ñu laajee ko tedd ki lu waral mu def loolu dafa ni Maam Makhtar Ndoumbé Diop mi tëdd nii de képp ku mu tollool jamono moom moo la raw ci xam-xam kon nag mbokk yi kooku la ñu nar a àndal di sëriñ Seydina Diop di sët si Maam Makhtar Ndoumbé Diop ngir mu leeral nu Cheikhul Khadim na mu daan jëflanteeg alquran na mu daan jëflanteeg yàlla suñu borom na mu daan jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ay épisodes yu bëri yi nga xamante ni dañ leen ko amal fii seen télévision Nour TV kon ñu ànd ak suñu mbokk sëriñ Seydina Diop Alkokiyo. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayidina muhammadin dawi ridwaani wa tamkin wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi leen di jaare ñi jàkkaarook ñun ca fas yéene taataan ci waxtaan wi ñu nar a waxtaan muy Sëriñ Tuuba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu di sant waa Nour TV mi nga xam ne ñoo sàkk ci ñun ñu defal leen émission yooyu mu nekk ay émission yu bëri yoo xam ne incha allah yëpp dinañ ci ñëw muy Serigne Touba ak lu ne rek des na ko fi indi Serigne Touba ak tawxiid Serigne Touba ak sunna Serigne Touba ak alquran ba ci Serigne Touba ak falsafa yooyu yëpp incha allahu taala des na la ko indil ay émission yu bëri tey ñu ñëw ci Serigne Touba ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk loo xam ne du benn émission rek dana nekk ba ñett ci buñ ko tënkee yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy yonente bi mujj ci yonente yi sun borom subhaanahu wa taala tagg ko waaye ba mu koy tagg ko ci askan tëgg ko ci leneen daf ko tagg ci ay jikko yu rafet buñ xoolee sëriñ bi ñëw ne mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax la xadis ba waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain kenn ci yéen du gëm lu dul dama ko gën a sopp waajuram dama laa gën a sopp sa baay gën laa sopp sa yaay gën laa sopp sa doom gën laa sopp nit ñëpp kon nga xam ne Buxaari Muslim indi na ko kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fee gënalu la say waajur rek ak say baay ak say doom ak say soxna rek kon sopp ga des na Seexul Xadim radiyallahu anhu nga xam ne li mu wax ci yonent bi bëri na lool ci ay madax yoo xam ne tagg yoo xam ne ay tagg yu rafet ak sopp gi mu ko sopp ak bëgg gi mu ko bëgg moo tax sëriñ bi ne zahara lii anna rasulallahi wasilati qatan ila al ilahi mu ne leer na ma wóor na ma feeñ na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila man Cheikhul Khadim waaye dafa wax qatan nag qatan mooy keneen mënta nekk sama wasila ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sama wasila fa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye du keneen kon bay waxam jooju mu ci waxaatoon ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu mu ne leer na nañ bér na wóor na képp koo xam ne am nga xel
awma benn wasila bu dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yooyu lépp ci ay maraaxil la yoo xam ne sëriñ bi daf ko liggéeyal borom subhaanahu wa taala ba mu dem ba nga xam ne bi muy jug jaar na ci lu ne, jaar na ci awraad yi ci wérdi bu ne ba sun borom dafal ko ba mu dem ba sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bëgg gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxoon na ba moom sëriñ bi munta bëgg alal, munta bëgg dara, munta bëgg ay ñoñ, munta bëgg taalibe, munta bëgg doom, ngir bëgg gi mu bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam dafa feesoon dell ci xol bi moo taxoon mënutut a bëgg dara ba mu naan mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada. nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa far ba mënumaa bëgg alal, mënumaa bëgg dara, mënumaa bëgg doom. nga xam ne tey masalan doom ak waajuram ni mu koy jegee ak ni mu koy soppee, sëriñ bi nee na man cofeelu doom man awma ko ngir bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. bëggam googu dem na ba muy wax ne fadaytuhu law kaana yufda bi dammi wa bil lisaani wa yadi wa qadami. mu ne man de jotoon naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu doon sax deret la nga xam ne tey bu ñu woon kuy faatu man Seexul Xadim yëkkati naa sama loxo faatu ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ci sama cër yëpp nag ak bu man doon luñ doon jotoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw naa man jotoo loolu. am na fu mu ne dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaahu daa i jismihi. mu ne sama deret yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu naree génne deret man Seexul Xadim radiyallahu anhu jotoo naa ko sama deret. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu naree feebar lu ko nar a dal tawat googu yàlla na wëlbatiku ci man sama jëmm ji man Serigne Touba yonent bi wér am kàttan ca dem man ma desee feebar boobu. xam nga bëgg nit ba tawat bu la naree dal na tawat ga ñëw ci man ca bàyyi ko, kooku ak bëgg ma mënatu koo paase. dem na ba sëriñ bi naan billaahi ahbabtu rasulallahi alay xayra salawatillahi. dem na ba bëgg gi muy giñ ci yàlla nga xam ne dem na ba ëpp ko doole ngir cofeel gi mu am ci moom ba ne giñ naa ci yàlla na dama sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dem na ba wax ne sifaau jismi wa sifaau qalbi muhammad salla alayhi rabbi. nee na li saafara sama yaram du docteur, du naan dara, du naanam xas, du lenn luy saafara sama yaram lu dul bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na sama xol li koy saafara ndax xol day dem ba feebar. mu ne sama xol de bu tawatoon waaye bu feebaroon bu demoon ba yëgatu dara man bëgg gi ma bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba sama xol bi di yëgaat yëpp ngir bëgg gi mu bëgg muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kooku bëgg googu bëgg gu rëy la waaye bëgg gu yéeme la ci bëgg gi mu ko bëgg. dem na ba ne sakirtu min xamri mahabbati nabi fala azalu fi sana mutni bi. mu ne man dama màndi ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit ki dana naan dara dem ba xelam ma jaxasoo bañ jàpp ne kii kat dafa màndi, ñu jàpp ne kii solaar la. moom nee na ni mu mel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam comme noonu. ñu baal mag solaar yi nga xam ne dañuy màndi dañuy dem ba bu naaju tàngee sax dañuy màndi. nee na man dama màndi ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon bëgg googu sëriñ bi bëgg yonent bi bëgg la goo xam ne moom ci boppam dafa dem ba du mën na sax génne ay baat wala du mën na sax génne ay kàddu ngir cofeel gi mu am ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne gariqtu fi baxri mahabbati rasul wa artaji bihi rida wal qabul. nee na man dama lab ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga tey géej soo demee ba ca biir ba tàbbi ci biir ba lab noonu ngay defee nga xam ne amutoo ku la xeeti li wut doo mën a génn nga xam ne jaaxle nga amutoo benn pexe. sëriñ bi nee na noonu laa mel ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dama koo bëgg ba mel ne ko lab ci biir géej waaye ci géeju labu bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu lépp nag di yaakaar ngërëmam waaye di yaakaar mu nangul ma man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. kon bëgg googu bëgg la goo xam ne mëneesutoo gis bëgg gu mel noonu. am na fi mu waxee ba tey ne xaddi
ja'altuhu turaaba na'lihi yaa laytahu la xasani bi fadlihi. nee na ak neexoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sama lex bi nekk taloo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak neexoon yonent bi geesu ma rek man Serigne Touba nga ne li ko yàlla defal mu sànni ma ci dara rek, ndax dem ba ne sama lex bi ak neexoon mu nekk taloo dal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga ne loolu ak bëgg mënatu koo paase. xaddi ja'altuhu turaaba na'lihi yaa laytahu la xasani bi fadlihi. ak neexoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam genn ku ma rek sànni ma ci ngëneelam yooyu. dem ba waxaan ne xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa maa yudaahil aqraba. daane sama lex bi mooy défendre tànk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi nee na ak neexoon ab dëgg nar a jam rasulullahi ma jël sama lex bi tëral ko ci digg ba mu jëm ba sar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël ab tànkam teg ko sama kaw lex bi man Seexul Xadim daal di jàll. wa maa yudaahil aqraba ak neexoon jiit goo xam ne dafa ñëw rek naroon a fett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. man boobaa man Serigne Touba damay jël sama lex bi tëral ko ci kaw jiit gi mu fett ma sama lex bi rasulullahi jël tànkam boobu teg ko sama kaw lex bi jàll. ak neexoon ab pont rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu doon dox ab pont nar koo jam man Seexul Xadim radiyallahu anhu ma ñëw jël sama lex bi tëral ko ca pont booba mu jam ba sar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jël tànkam bi teg ko sama kaw lex bi daal di jàll. kon mbokk yi xam nga ne bëgg gu yéeme la. sëñ bi daal di waat ne wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka misli sayidi saadaati. giñ naa ci yàlla ne du ñëw ca du mas a ñëw ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu xoolee yonent yëpp bëri nañ lool 124 000 waaye ku mel ne Muhammad ci njéggal, ku mel ne Muhammad ci jikko, ku mel ne Muhammad ci yërmande, ku mel ne ci Muhammad ci baax, ku mel ne ci Muhammad ci yërmande ci jikko ci baax mësuñoo gis ku mel noonu. kon moo tax sëriñ bi ne giñ naa ci yàlla ne du ñëw ca du mës a ñëw ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daane katabtu anna al muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fii sa zaman. sëñ bi ne bind naa ne dogu naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo kawe ñee xam ne ñoo fi jiitu ak ñiy ñëw ak ñi nekk ci jamono ji ñëpp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen kawe mooy seen jiit, moo leen kawe te mooy seen jiit. sëriñ bi ne shafiha man yaqiisuhu bi ahadin min jumlati saadaati tuulal abadi. sëñ bi ne kii de wérut. ñu ne ko kan? mu ne ki nga xam ne day jël yonent bi di ko xiyaas ak kenn ci sang yi ñu baax ñi bëgg a jël yonent bi di ko tëkkale kooku dina leen ko wérut de. ndax kooku kat xujiba qalbun lam yuqaddim ahmada alal wara wa sa'yahu lan yuhmada. sëriñ bi nee na kii de xoolam dañ ko muur. mooy kan? ki nga xam ne jiitalut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sang yi. maanaam ki nga xam ne jiitalut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitalu ko ci mbindeef yëpp, kooku de xol ba dañ ko muur ci ak jëfam kenn sant ko. ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama képp kuy nitu yàlla, képp ku baax, lépp loo am rek moo la ko tànqal. moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu amoon pas-pas boobu, nekkoon xaadimu rasul di liggéeylkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mu naan ko antal karimu anal xadimu dëxëran uddimu fii ka sana. dégg nga xadimu googu nag mooy li muy firi mooy koo xam ne day liggéey ci du wàcc mukk, fu mu toll rek mi ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. kon bëgg googu mu ko bëgg ñëpp dañoo war a jël li yàlla jiital ñu jiital ko, mooy jël rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teg ko palaasam, teg ko bërëbam bi ko Sëriñ Tuubaa teg. ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën gi mbindeef. buñ paree leneen lu ñuy jiital teg ko ca. Sëriñ Tuubaa de fii la tegoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ne jigéen du jur mukk lii ak luy ñëw ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu la ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu ko bëgg ak cofeel gi amoon ci moom rëy na lool. xam naa incha allahu taala loolu mooy partie bu njëkk bi. des na leen indilaat yeneen boo xam ne ci Sëriñ Tuubaa la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu ngi jéggulu ñëpp di leen baalu àq di leen wax ne yéen yonent bi rek ngeen sopp
wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.